yow de dikk naa li yéene kaay xëy tey laa jug fas yéene ko faram fàcce pil bu journal bi yor yéene kaay lañ koy xëy mu taf nataalu Ousmane Sonko jiitul réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene nag wax ci élection législative yi ñu amaloon démb le 17 novembre 2024 réew mi jax-jaxoo woon mel ni tulak Mali wante fa mu mujjee daal neexul ay naataango moom Ousmane Sonko démb daal mbàccum gerte gi saf na dara la yéene kaay xëy pil mu journal bi diaspora bi Turquie Koweït ak France Marseille ak la ko daal di wér ba ca Paris moom Ousmane Sonko da leen fa daal di duma kon kay xanaa lii mooy salfaañe ma ne la yemul foofu ndax soo duggee ci biir Ndakaaru laa lay tëggal ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ak opposition ku ci mel ni Barthélémy Dias Bougane Gueye Dany ba ci seen bureau de vote laa lay tëggal ni Ousmane Sonko da leen faa gagné Abass Fall daal léegi mooy borom Ndakaaru lu tax nga wax ko maa ko xam te maa ko gis élection dem bi daal laa lay tëggal ni bu doon examen ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ma ne la kon gagné na ko réussir na examen ya moom la yor yéene kaay daal di xëyee surtout fes kay moom la Le Quotidien daal di xëyee ubbil mu journal bi ñu ne Barthélémy Dias démb kay laa lay waxal nii ca Paris lañ ko tàmbalee bàcc ba mu dugg si biir Dakaaru moom maire bu Dakaaru démb daal laa lay tëgal lii nermelu na ca la daal di daaree laa lay tëgal nii di félicité ki la di Ousmane Sonko Pastef les patriotes gañe nañ dem de yéene kaay yi ne Le Quotidien ma ne la kon xanaa kay Amadou Ba moom ci boppam la mu amoon ci élection présidentielle laa lay tëgal nii dafa gën a daanu mbir yaa ngay bax-baxi di wàcc waay déet waay lu xew ba dugg ci caaya ñeneen ku ci mel ni président ba woon di Macky Sall ñàkk na la mu amoon fantasiru ca dëkkam ak la muy rëy daa lay tëgal ni bureau ba mu waroon voté wul sax wante moo ko daal di gagné téene kaay ne ma ne kon li bu doon examen ñoom ñëpp ñoo redoublé Ousmane Sonko jël première exeo ko kenn tokat li yéene kaay xëyee lu doy waar la bu dee intercoalition la ñuy wax kon nañu xam ne ñoom ñooy aatu waay ndaw sa ba ma ne la kaay ma tey la loo xamante ne nii ci nopp lay dal des fa Ousmane Sonko mi doon laaj assemblée laa lay tegal ni jox nañ ko majorité ba ngay wax rek liiral yéene kay Les Échos ne Ousmane Sonko ci boppam laa lay tegal ni Saint-Louis jàpp Dakar ba ca Paris Kaolack ak Tamba moom daal dinay rafle bureau de vote yi mën a yemul foofu kese yéene kay ne Barthélémy Dias Thierno Bocoum Bougane Gueye Dany Anta Babacar Ngom ak Djibril Fall ak Amadou Ba ñoom ñëpp ñoo daal di daanu dëmb laata 0 heure ci guddi daal di jot ñoom ñoo daal di sukk jëblu ba noppi di féliciter Pastef les patriotes lii mooy jël dëgg waa baax na 0 heure ci bëccëg am na waay ndaw samba ma ne kaay ma xamal la kan moo lay jox gardiennage fa noppi tegal la fëtel to du la jox ay bal moo tax Sénégal jox na noppi Ousmane Sonko ba noppi jox ko assemblée maa la ko wax de ak lan ne ko acca kon liggéeyal sas nañ ko sasu gu rëy goo xamante ne ni Ousmane Sonko ca biir assemblée majorité moo ko daal di moom lu ko neex mu def ci ko muy neex sénégalais yi fëte ca diwaanu ku Matam moo di Macky Sall am na parti goo xamante ne dem daal moo ko daal di gagné kon ñàkkagul côté googa loolu taxu kaa gagné di muus malande awe ma ne la enquête yéene kaay ne kaay ma xamal la dem daal woom Ousmane Sonko def na une razzia di Pastef dem daal mbir yi daal dafa leer nañ avant 0 heure wërante xuuxante ki tubay li ko daal di firé mooy Ousmane Sonko dëmb daal laa ku jegi ñoom ñëpp ñoo ko daal di félicité Amadou Ba Bougane Gueye Dany Barthélémy Dias bu ci Pape Djibril Fall bu ci seen nu tête de liste yi Barthélémy Dias dem daal ñoom ñoo ko daal di félicité ba noppi nag di ko ñaanal li nga xamante ne nii mooy assemblée gu jub ay waaye ndaw samba lii mooy ñàkk ba ñëpp teg ci seen gëtt mooy li waa maa ba def Aliou maa ba ñu gën kaa xam ci xanaa maay gaynde gi moom dëmb dañ kaa mbàccum gerte ba ca commune gam voté bureau 1 jàpp 2 ba ca 3 moom Aliou maa ba daal dem dañ kaa mbàccum gerte parce que bokk na ci ñi ko def kon daal maanaam Aliou ci boppam ñàkk na élection yi ki ñàkkul élection yi ca gox ga mu féete mooy maire bu Malicounda Maguette Sène ci boppam ma ne la gox ya ko féete te wér ko ca dekku Malicounda laa lay tegal lii moom moo ko daal di gagné waay ndaw samba te koo liggéey ki liggéeyul fànn ba tax waa Dakar daal di koy wan ginnaaw mooy Barthélémy Dias dem daal laa lay tegal lii daanu na to ñàkk na Ndakaaru bu tee Matam moom Macky Sall moo ko moom titre foncier la ba tey moo ngay guqi foofee di gagné élection ya day daw rek décembre moom la Sénat xëyee Sénat ci boppam moom mi organiser campagne yeeg élection yeeg yëpp damu daal di déroulé mooy félicité citoyen sénégalais ndax jàpp na ne ci atum 2022 yi ñu defoon élection législative ak jamono yi tey gii wute na parce que li nga xam ne mooy pourcentage yi yokku na kon sénégalais yi xam nañ to yeewu nañ moo tax daal dem nañu tànn ki nga xam ne mooy tane
tànneef bi gën ci ñoom moo tax Ousmane Sonko démb Sénégal gépp moo ko daal di daan jox ko assemblée pil yéene kay Walf Quotidien dem daal moom Ousmane Sonko fépp la daal di rafle daal di buubaatu dara bàyyi leen ko rawatina ci Dakar ba ca Diourbel Touba Bambey Kaolack Fatick ba ca Ziguinchor fa mu daal di féete ba Ousmane Sonko dem sa Ziguinchor laata 0 heure di jot laa lay tegal ni génn na ci mbed gi di fas yéene rek fesal li nga xam ne mooy kontaanteem gi mu am ci diiwaanu Ziguinchor ak Sénégal gépp en tout cas nga yëg nga ñàkkaa yëg démb Sénégal rawatina patriote yi seenu xol ku ko daal di woon visité di nga fa fekk mbott ndax sedd ki xolam sedd bom Frank laa yow tuddi binday teg sa moo di Abass Fall la libération daal di xëye ubbil ma journal bi élection yi daal démb bu doon xeex masalan moom Abass Fall daal te diiwaanu Ndakaaru moo ko daal di gagné ci kaw Barthélémy Dias meeru Ndakaaru tey daaw rek di sembere ubbil yéene kaay Dakar presse laa lay tegal ni démb daal nee na Ousmane Sonko ci boppam ñi mu daan nekkal ci match bi du see ñoo ko tabulom di match El Hadji Barthélémy Dias Seydina Bougane Gueye Dany Pape Djibril Fall Amadou Ba Anta Babacar Ngom ñoom ñii laa lay tegal nii félicité nañ ko to nee nañ ko yow yaa gañ a mbir mi leer nañ li leer nañ ca lënt ci boppi sénégalais ñenn ñi moom la yéene kaay daal di xëya ubbil ma journal bi sport moom Sadio Mané nekk dugalkatu gaynde yi ginnaaw mas bu Sénégal amaloon digganteem ak Burkina Faso ba mu ci jógee dafa feebar ba fi mu nekk nii dem mu ñëwul entraînement waaye ndaw Samba yal na ko yàlla wëral ba mu fekkee jongante bi Sénégal wala am Burundi suba mardi fàttali leen moom Boulaye Dia def na de retour kon dina mën a bokk ci ñuy jongante ak waa Burundi foofu la ñuy yëmalee revue de presse bi di leen ñaanal jàmm di ko chaque week-end gars yi abonné leen bu leen fàtte ngeen commentaire wax ñu seen xalaat naka ngeen gisee li nga xam ne mooy maladu Sadio Mané ak victoire Pastef bi jaayef abonné leen